bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop. mbokki tey la dibéer mooy dimaas tombeeg juróom-ñaari fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog fukki fan ak ñaar ci weeru tubaab ci weeru décembre atum 2021. mbokk yi tey di dibéer juróom-ñaari fan bokkul ci li muy fat kon tey lépp rafet na ci lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. bu dee bisub dimanche bi liñ ciy terati rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci watu. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeeg juróom-ñetti fan ci weeru rakkaati gàmmu war a dajeeg altine mbokki suba di juróom-ñetti fan tombeek altine daje wut ak lim bu fat kon lim bi mu dajeel fattul bis bi tam bis bu rafet la muy suba ak jàmm ci altine ji kon moom itam lépp rafet na ci. bu dee ci altine ji suba ak jàmm leen ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci daloo mbaa ku ci sanc mbaa ku ci watu waaye leneen lu ci waay bëgg a def itam mën na ko cee def suba ak jàmm ndax lim bi mu dajeel fattul bis bi rafet na. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. yóbbal bi liñ ci waxtaane tey mbokk yi mooy koo xam ni aw yaramam day xesen li koy saafara yaram wuy xesen nag ndoxum siti mën na koo waral siti dana xesen aw yaram muy wokkutu rek kooku dañu koy wax ni wutal xobi ngéejaan lu tollook ab ngëpp te bañ cee boole tóor yi nag xob yi kese lu tollookum ngëpp nga baxal ko ci demi litre nga koy baxal di ko naan kaasu 8 suba ak ngoon te wut nag ceri mbër béef def ko njàmpe di ko sangu ceri mbër béef moom ngay boole def ko ak njàmpe di ko sangu wut xasum ngéejaan lu tollookum ngëpp baxal ko ci demi litre di ko naan kaasu 8 suba ak ngoon wut ceri mbër boof def ko njàmpe di ko sangoo incha allah boo ko defee ay fan xesen sa dana dañ ci kàttanu suñu borom. mbokki kon loolu la ñu andi woon ci yóbbal bi di taxaw foofu ba suba jàmm di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.